sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo bind asamaan ak suuf ak li nekk diggante asamaan ak suuf di sant yàlla moomee nga xam ne moom moo leeral asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf waaye di sant yàlla mi nga xam ne moom moo ñu téyel suuf si ba suuf si yëngatuwul yàlla bu bàyyoon suuf si ci benn tierce benn seconde rek suuf si yëngatu ñëpp dañuy dugg biir suuf yàlla moomee moo ñu téyel asamaan bi mu tiim ñu te amul benn poto bu ko téyee kon yàlla moomee moom rek moo jagoo ab cant ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal bi mu ñu defalal ñu doon ay jullit waaye ci xéewal bi mu ñu defal ñu doon ñu gëm yàlla subhaanahu wa taala waaye di ko sant ci alquran bu sell bi nga xam ne wàccee na ko ci xeetu muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokk yi di julli di sëlman di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na dotti ay xéewalam ci gën ji mbindeef bi nga xam ne lépp lu leer tey ci diine lépp loo leer ci àdduna ci leeram lañ koy niitloo muy muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mee nga xam ne yàlla def koo bind muy leer ci leeram lay niitee lépp loo xam ne rek daal dinaa leer mbokk yi yàlla subhaanahu wa taala day dafa am dayo bu mag bu mu jox temps ñu koy wax waxtu islaam jox ko dayo bu mag a mag a mag suñ nee waxtu muy commencé ci ay minutes commencé ci ay heure commencé ci ay bés dem ci ay weer ba ay at waxtu yooyu nga xam ne doomu aadama bi daf koy dund ci kaw suuf yàlla subhaanahu wa taala daf koo jox dayo bu mag moo tax l'islam dafa yittewoo waxtu bi nit ki di def ci boppam ak lan lay def ci pénc bi yittewoo boo xam ne kawe na lool yàlla buggul nit koo xam ne dafay sànk waxtoom ñu gis ni bés bu nekk rek nit ki waxtu yi mu war a dund day gan di wàññeeku ñu gis ni nit ki bés bu nekk rek dafay gën a jege bàmmeelam loolu nag bu doomu aadama rawatina jullit bi bu ko xamee war na góorgóorlu ci waxtoom boobu mu xam nan la koy taxawoo yàlla subhaanahu wa taala buggul nit koo xam ne dafa nekk nit koo xam ne nanguwul def dara maanaam nit koo xam ne jéemul liggéey pour jéem a dundal boppam wala ay njabootam yàlla buggul loolu yàlla dafa bëgg nit ki jël tempsam jéem a góorgóorlu pour li ko doole bi ko yàlla jox wala xel bi ko yàlla jox wala man-man mu jéem cee góorgóorlu pour liggéey ci waaye yàlla buggul nit ki di liggéey nag ba fàtte diineem nit ki dafa war a am heure yoo xam ne daf koo war a jagleel boppam addunaam ci warul liggéey waaye noonee la nit ki war a jëlee ay heure jagleel ko diggam ak boroomam parce que yàlla lépp lu ne daf koo tënk ci ay waxtu daf koo tënk ci ay heure jaamu yàlla yépp nag kon du jaadu nit ki topp àdduna rek jël heuram yépp waxtoom yépp jagleel ko àdduna bañ ci boole yàlla déedéet waaye du jaadu nit ki jël àddunam yépp jagleel ko yàlla te jëmul loo xam ne dina ko mën a dundal pour man cee sukkandiku dundal ci njabootam yàlla dafa bëgg nit ki na doon koo xam ne dafay équilibré wu maanaam na jox addunaam yitte bu mat sëkk lépp lu mu ci war a def mu def ko yàlla li mu bañ mooy nit ku toog deful dara jéemul lu dul koo xam ne am na lu ko yàlla nattoo ba mënul def dara waaye koo xam ne yàlla mu ngi lay may wér di la may kattan di la may xel dara jotu la yàlla li muy bëgg mooy loolu mu la jox muy xéewal nga jéem koo góorgóorlu nga jéem koo jëfandikoo ci jëfandukaay boo xam ne dina la amal solo waaye yàlla nag bëggul nga yem ci àdduna bi kese nga fàtte diineem parce que diine dafa am lu mu la sant am loo xam ne diine du nangu nga koy def ci diine bi bàyyi àdduna kon boo liggéeyee li nga war a liggéey ci sa àdduna ba noppi jëlal sa diggante ak sa borom nga sakkal ko heure yoo xam ne da nga koy jox sa borom mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne jamono dina ñëw nee na at yi dafay gaaw ba mu mel ni
ay weer nee na weer yi dafay gaaw ba mel ni ay semaine nee na semaines yi dafay gaaw ba mel ni bés nee na bés bi dafay gaaw ba mel ni bés bi benn waxtu la nee na waxtu bi sax dafay gaaw ba mel ni fi ñuy salaatoo ak fi ñuy jullee suba diggante boo ni muy gaawe rek nee na day dem ba yëf yi noonu lay gaawe te bu ñu seetloo at yi gaaw na daanaka li ngay fàttaliku nga ne heure bii daaw la woon day mel ni tey ci yow kon loolu lu muy tekki mooy waxu yonent bi du jaaz loolu lu muy tekki mooy loolu bu amee rek nañ xam ne adduna mu ngi jege si pour mu tukki adduna buy jege si pour mu tukki ba heure yi gaaw lool ba foo tourné ñu ne la léegi heure yi dafa gaaw lan moo war doomu aadama bi li war doomu aadama bi mooy mu góorgóorlu ci temps bi ko fi yàlla teg mu bañ a neenal boppam ci adduna waaye diggam ak boroomam mu bañ ko neenal moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne doomu aadama bi war na góorgóorlu ba am mbir yoo xam ne daf koy faggu diggam ak boroomam nee na waxambaane bi jamono bi nga xam ne mu ngi nekk ndaw yàlla dénk na la doole yàlla dénk na la xel yàlla dénk na la wér nee na waxambaane boobu na nga góorgóorlu li la yàlla dénk nga fexe góorgóorlu ci loo man pour liggéey pour man cee dundal ci sa njaboot ak sa waajur def ko waaye yàlla bëggul sa doole boobu nga bañ koo jëfandikoo waaye noonee ngay liggéey nag yàlla dafa bëgg yow sa jimu bopp sa doole boobu nga sédd ci yàlla cër ba ngay man ci jaamu yàlla gis ngeen mbokk yi nit day liggéey ba am 60 ans wala lu ko gën a kawe ñu ne léegi dafa retraité lan mooy loolu mooy li mu mënoon mënatu ko ci xel waaye mënatu ko ci doole parce que dañu ne xel bi day commencé sonn léegi waaye noonee muy amee yàlla it noonu la mel gis nga jaamu yàlla ndaw moo ko gën a mën mag fuuf parce que ndaw li muy man ak activité yi muy manee mag dootul am wér boobu kon waxambaane bi ndaw bi na góorgóorlu lu mu man balaa mage di ñëw mu fexe temps bi ko yàlla jox mu góorgóorlu ci jaamu ci yàlla waaye liggéey ci addunaam waaye yonent bi nee na nit ki na fexe góorgóorlu jamono bi muy wér xéewal bu rëy la boo xam ne yàlla moo ko xéewale doomu aadama nga xam ne wér day am wére di am kenn amul njëgam du yëfu nit yëfu yàlla subhaanahu wa taala la yàlla bu la dénkee wér ci jamono bi ngay wér góorgóorlul loo man nga góorgóorlu liggéeyal sa bopp liggéeyal say njaboot waaye liggéeyal sa waajur waaye nga góorgóorlu nag nga profitoo jaamu ci jaamu yàlla boo xam ne boo demee ba wéri di ñëw su boobaa yàlla du la ci sikk parce que boobu mënatoo waaye nga wér dara jotu la jéemoo liggéey pour dund ci wala dundal ci sa njaboot jéemoo jaamu yàlla wér bi la yàlla may mbokk yi wéradi bu ñëwee coono mën na am waaye yàlla dafa bëgg nit ki bu amee as tuut jamono yi muy am as tuut li mu am mu jéem ci jaamu yàlla waaye jéem ci dimbale ay mbokkam jéem ci dimbale ay dëkkandooram yàlla dafa bëgg yàlla bu la joxee dara loolu mu lay jox nga jéem koo bokk ak jullit ñi waaye jéem koo bokk ak say bokk ak say dëkkandoor parce que am day ñëw ñàkk day ñëw yàlla bu la nattoo am nag nga ciy def lu baax bés bu yàlla ñëwee nattoo la ñàkk yàlla mën na la dimbale mbokk yi ñu ngi jot ci benn histoire boo xam ne bu dawlu yaram la ci jamono yonti yàlla Moussa alayhi salaam dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ci benn dëkk ñoom dañuy doon jaamu yàlla waaye dañoo sonnoon lool amuñu woon dara ñu dem ci yonti yàlla Moussa ne ko dañoo bëggoon nga ñaanal ñu yàlla pour mu may ñu alal yonti yàlla Moussa weet ak boroomam del si ne leen yàlla programme wu leen pour ngeen war a am alal waaye nee na bu ngeen bëggee mën na leen ko may waaye 2 at lay diire ñu ne Moussa waaye loolu ba tey baax na muy jëkkër ak jabar Moussa duggaat xalwa ñaan yàlla alal bi commencé ñëw léegi mbir mi commencé neex lool ci ñoom waaye ñu toog waxtaan ñu ne waaye comme alal bi Moussa nee na du sax benn waxtu su ndaw la léegi lu ñu bëggoon
mooy nañ ubbi benn place fii boo xam ne place boobu dañuy xel di dimbale ay nit ku bëgg a lekk ñu jox ko mu lekk te du fay dara ku am ordonnance ñu jàppale ko problème bu nit mën a am rek ñu jàppale ko te duñ ci fayeeku dara duñ ci séentu dara ndax suñ demee ba alal boobu dem xëy na ñooñu ñu doon dimbale mën nañoo ñëwaat tey ñu dimbale ñu continuer di def loolu ba ñetti at yi mat alal bi waroon dem waaye demul yàlla continuer di leen jox alal bi léegi ñu ñëw ci yontu yàlla Moussa alayhi salaam ñu ne ko yow kat sa borom bi dafa newoon na alal bi ñetti at lay am mu dem te gis nañ ni ñetti at yi wees na ba tey demul laajal ñu yàlla lan moo xew Moussa weetaat laaj yàlla ne ko rus naa nanguwaat alal bi nga xam ne dañ ciy dimbalee ay nit loolu rus naa ko bu fekkoon dañ koo jël jagoo ko ñoom kese dinaa ko jëlaat waaye comme ñu ngi ciy jëriñ ay doomu aadama rek rus naa koo nanguwaat kon mbokk yi nit ki jamono bi ko yàlla di dimbalee mu am astuut na ko bokk ak mbokkam yi na ko bokk ak dëkkandooram waaye na ko bokk ak jullit ñëpp waaye yàlla dafa bëgg doomu aadama bi jamono bi nga xam ne mu ngi am jot parce que léeg-léeg nit ki am jot léeg-léeg mu manqué jot mais jamono bi nga amee jot jamono boobu na nga góorgóorlu di dox mbokk na nga góorgóorlu di ziyaare say mbokk na nga góorgóorlu liggéey waaye na nga góorgóorlu jaamu yàlla loo man xam ne bés dina ñëw li nga mënoon mën naa am dootoo ko man waaye dund doomu aadama bi yëg nag nit ki war na góorgóorlu ba dundam yëpp mu fexe góorgóorlu ba lu ko yàlla subhaanahu wa taala sant mu def ko waaye mu jéem ci àdduna ba xam ne góorgóorlu na lu ko yàlla sédd mu xam ne loolu la ko yàlla sédd mbokk yi àdduna day jaamu yàlla diine lépp yàlla def koo tënk ci ay waxtu ak ay heure boo xoolee julli ay heure la mënoo julli tisbaar suba mënoo julli timis suba timis it mënoo ñëw di ko julli fajar kon heure bu nekk ak lu ko yàlla programmel kon loolu lu muy tekki mooy waxtu dafa am solo ba jumaa bi tey mënoo ñëw heure jumaa nga ne suba teel lay ñëw dem julli jumaa dem sama yoon déedéet ba heure jumaa ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a ñëw balaa imam bi ñëw ñooñu duñ bokk yool ak ñi nga xam ne dañoo bàyyi ba imam bi ñëw ñuy soog a ñëw ñi teel a ñëw déglu avant imam di ñëw ñooñu ñoo uppale yool ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ba imam ñëw ba toog ñuy soog a ñëw kon lépp rek yàlla def koo tënk ci ay heure ak ay waxtu moo tax at la ba at bi di delsi bu yàlla bu ko neexoon mu ne bés ku neex rek heure bu la neex nga dem aj nga ñëwaat waaye lan moo tax yàlla tënku ko ci at lan moo tax yàlla tënku ko ci ay bis yoo xam ne kenn mënu ko def lu dul ci bés yooyu mooy yàlla def ñuy jàngal temps dafa am solo ci doomu aadama nit ku ne li nga war a def ci temps bi nga ko war a defee def ko moo xam adduna la liggéey adduna moo xam jaamu yàlla la moo tax yàlla subhaanahu wa taala dafa bind weer bi bind jant bi mu nekk loo xam ne daf ñuy niital di ñu leeral waaye lan moo tax yàlla def loolu li tax yàlla def loolu pour ñun ñu mën ci organiser wu suñu temps bi parce que yàlla dafa def guddi def bëccëg am na loo xam ne guddi rek la ko nit man am na loo xam ne bëccëg rek la ko nit man am na loo xam ne yàlla def koo boole guddeeg bëccëg nit ki mën na ko loolu doomu aadama bi bu ko xamee lu nekk rek mën na ci sedd cër kon doomu aadama bi mën na organiser ay waxtoom ba digganteem ak boroomam du ko sàggane waaye mën na góorgóorlu ba nga xam ne addunaam dina ko organiser jéem ci liggéey lu ko yàlla sedd moo xam ne lii la ko yàlla sedd allahumma la tukilna ila anfusina tarfata aynin wala aqala min zalika wa illa